Woye, woyaye, bile jambadiala, Gaza folinkele tole pareta, Sénégal Sonko binala. Lii de mooy metti xol yi sur 1 million de xol nag 5 yi ñoo ciy lakk ndax lii intérêt personnel gënal la intérêt général. Vraiment l'homme est bête quoi. yow bu ñu àndee ku nekk bay sa waar suñu góobee ñëpp bokk kay mu barkeel waaye boo nee tool bi yëpp yow kenn koy bay foo waroon am téeméer benn nga fay am maanaam tey bu ñu liggéeyee Sénégal pour intérêt Sénégal mais pas bu France ñun ñëpp ñoo ciy bénéficié wu mais boo jaayee foqale mu jaral la foqati loo xam ne doo ko dundee ci jàmm tamit vraiment lan moo ko jar en tout cas Sénégal amul découragé on a qu'une vie man de dee moo ma gënal doon jaam daan naa ko wax ñu yërëm sunu maam yi ñu jàppoon yóbbu leen def leen ay jaam ma ni leen jarul ñu leen di yërëm ndax ñoom ñoo ko bëgg ñoom ñoo ko nangu bu ñu xeexoon ba gar ci seen bakken ak ci nuñ ci mënti xeexee nag lépp ngir fexe ba nasaraan si bañ leen jàppee ay mala kon tey yàlla ji Afrique mooy mel ni Amérique mais seeni mbokk ñoo leen doon jaay déjà la pure traîtrise ébène ba noppi ñoom ñu nangoo traversé lu toll ni océan boo xeexul sax xarul gàcce bu gàtt moo ma gënal bu gudd bref li woon démb nag mooy tey démb kàttan la woon doole ak xel tey nag yeneen xeetu alal la ñuy wax loolu tax mu jaral leen lu nekk programme bii du mbirum Sénégal képp plan wu Iblis la te ci àddina bi yëpp la ko lal Sénégal nag dafa di bërëb bu yàlla fonkal boppam ma ni leen ñun ñooy le centre du monde Sénégal mooy centre monde bi su tàkkee àddina tàkk jëppeet bu teguwaatee ci yoon àddina jubbantiku daf ñu ko war a jaral nag doomu aadama dëkkul ci kaw suuf dañ ñu fay tëj donc bés a ngi ñëw ñu génn kaso bii ñibbi suñu kër nañ leen ci profiter liggéeyal yàlla suñu kéem kàttan fonk sa réew nag ci jaamu yàlla la bokk loo ci am jël à bon entendeur salaam